mané l'islam bi la fi nekkalon dañu xey ben bis rek mu tal auto ne top lin ma ci fajar gi ñu top ko dawal bak ci keur sangor daré ñu wacc señ bi wacc señ ousmane wacc señ modou wacc ma wacc alhaji bara wacc dam dara mi wacc nu dugg ci salon bi ci palé bi miñ diggé señ bi tok ci kaw nu bëgg tok ci suuf mu ne dedet tok leen ci kaw barab bu ne luy seen aada bañ ko def moy ñakita gi te ñoom seen aada moy ku na tok ci kaw señ mo ne kon dañu dem ci bé dañ dem ci salon bé tok bayiko fi bi sengor diké dañ né nañu indi ndik li ñu indi café gi ñaari gox la nam nako jissi wuma waxtanuma wëtu ma ak yow lima lay wax ci kanam ñi la la koy waxe cheikh tidiane si la bëgg nga gënniko mom dong nga ma indi waxo na la nala nga fonk diini ji ak l'islam bi te cheikh tidiane ci kenu yi la kon ken waru ko teye mom dong mo indi won ma ngi dem nak waye na daal di gën mu daal ni ñoket jidli watu mo baxsi lolu seigne fallu def nako motax ma ne la l'islam bi la fi nekkalon waye nekkul fi won yoonu mourid diini l'islam la fi nekkalon waaw lolu def nako nekkul fi won itam kenn ko dul yoon wi ak serigne bi ñu japp abdourah sax ndjay atté ko mu xey wolu sangor muniko abdourah sax de moy seigne daru assane moy yoonu mourid xajul ci kasso kon nak abdourah sax na genn waji xam nga lolou dana am sax te sangor du ko yek sangor laaj aliou badra beng bo moy ministre de justice mu ngi wax ko muniko serigne bi koku loi bi moko tej muniko loi bi du alcorane ba mene su ko soppi non dajalo won rek ne ko def nangam nañ ko def nangam nan dajalo wat genniko waye seigne daru moy yoonu mourid te yoonu mourid xajul ci kasso bi ñu génné abdou rasakh talata mak seigne mourou ñu and dem séti abdou rasakh mu ne ko man atté won nañ ma bagal dima enquêteur seigne mourou ne ko da ngay génn seigne bi ko wax sangor né na ko seigne daru yoonu mourid te yoonu mourid xajul ci kasso nga xamné kon nekkalu fi ñiko yaakar wala mu nekkal fi ñeneen waaw yoonu mourid yoonu l'islam rek la fi nekkalon lepp lu rek ci diine ji wala ci ki bi rek da taxaw fajj ko ba